Cheikh bi ki neena mom day jeune la ta amna kum beugantel beug nako momit mu beug ko waye da fay laaj lan moy labatu sharia bo xamni bu jo sukkandiko ci ay tegginam dina ko def niko l'islam beugé ba du dug ci erreur alhamdulillah labat dal lañ koy tuddé moy état bo gi nga xamni ñoom def nañ ko ba nopi moy dem nañ ba xamni ne bëggante lañ ñoom ñaar bëggante gogi nak ab état la bo xamne lay yoon moy nit ci bala ca ag dina am jéwu bu mu sét ba ci dëkk moy gis na ki muy bëggante wax na ak mom gis ak wax gis boobi ci lay xawe ndax jëmm ji muy gis ci kanamam ni kum bëgg mu doon borom këram la moom jigéen wala kum bëgg mu doon soxnaam la moom góor bu ko xoolee gis na jëmm ji ma gis day bëgg naa mu doon sama soxna benn ngoo beneen ba ca des mooy forme bi rek doyut maanaam jëmm yi natal bi ngay gis ci sa kanam tukkum colam mu tegu ci yoon lolu rek doyut waaye waxante ak moom ba xam am xelam fan la toll ak jàngam fan la toll lan mooy li nga xam ne bëgg na ko ci borom këram charte ya nga xam ne ay chartam la suñ waxtaanee ca yooye ba àgg la ñu ne ah ñii ñoom kon bëggante na jamono yooyu ñu waxtaane ci yu mel noonu nag charte wa rek mooy bu ñu wéet ci bërëb ñu wéet fu dërëb suñuy waxante it nañ yëg ne ñaari jàmbur ñuy waxante rek góor ak jigéen duy waxante kon duñ am benn débordement boo xam ne dañuy wax ba jéeg gi dayo ca lay dox ca diggante ñaar ñu bëggante lii su xasee am ba kenn ku ci nekk bëgg na sa morom te sàmmonte nañ ak leneen sharia sant su boobaa la ca des rek mooy formalité ya formalité ba ci ëpp solo mooy si nga xam ne mooy kilifa ku jigéen ki bu fekkee baay mi ngi dund moom la kilifa goo yi d' accord su joxee ne moom d' accord na ci loolu rek su boobaa suy booba moom la ca des rek mooy jàppal ko bis léeg-léeg nag am ñoo xam ne dañuy labal ba noppi ba juboo ci ne sëy dana am ñu tënk ko foofa ba jëmmi jamono moo xam sababu ko war a takk daa jëkkagut wala ki ñu war a takk daa pareegut léeg-léeg ñu tënk ko foofu toog ab diir ay weer suñ at wala ñaari at sax moo xam waaye waxtaane nañ ba juboo ci loolu sharia waxul ne diirub labat nangam lay doon néewul weer la néewul ñaari weer la néewul ñetti weer la waaye daal la ci gën mooy la ci gën a gaaw ndax yàggaay bi moom seytaane mën na caa dugg te xolub doomu aadama day soppiku ki nga gisoon ba waxantee moom ba ngeen jógoo mën loolu lu ti ko gis keneen koo xam ne moo ko gën yow góor wala yow jigéen wala ci li nga jàpp mooy moo ko gën si yow nga jeeti ñu ci teet bi la nga waxoon bu njëkk moo tax xëyrul birri aajiluhu lu baax la ca gën mooy la ci gën a gaaw wallahu taala aalam.